بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ لنا بهذا المحضر والتعطف من المعزين تأتي لنا بظفر téere bi ñu téye nii yéex nañ ko mool nii du ne bàyyi ko dajale dañ ko dajale gannaaw bàyyi bi ci njëkk xam ne ñun chapeau bi la ñuy jàng tey mooy li ñuy wax tahniya tu ci wax yaaram mooy félicitation li tax ñuy wax tahniya mooy murabba bi wala rubaayatu bi baddi ibnu sidina kilifa ak tijaan gu mag googu nekkoon Mauritanie ci ñi zawiya cheikh Mouhamadul Hafiz mi cheikh Ahmad Tidiane yar ñi ci gën a am solo ci ñi ci doo ci la bokk baddi mi ngi ci silsila benn ci silsila bàyyi mi ngi ci sëtam Hamayin Baye Moustapha yebal Cheikh Tidiane doomam pour mu defa jàng waaye yàggu fa noonu Hamayin Baye yoonu gànnaaram wu njëkk wéy na fa ba egg fa fekk na ko fa mooy bu baax noonu doomam Mouhamad Saïd boobu fa Baye di dem Baye ba mu leen tuddee ba egsi ja moom la doon wax wa najluhu Mouhamadu Saidu firasati fi annahu Saïd ak doomam jutut Mouhamad Saïd li ma sama xol di wax mooy xale bu texe la gis naa ko gannaaw gi nag wax dëgg yàlla niru na texe mooy li Baye dafa jël xasida bëdd wi su weeru gàmmu tero buñ ne taafeer guddi googu lay commencé ba bésu gàmmu ga dana jàngaat mawlid door a dugg ci gàmmu xasida bëdd wi moom ci boppam da ngay laaj sax lu tax duñ koy gàmmoo ndax li aju ci yonent ak gane àddina geeg irxaasaat yeeg moojisaat yeeg ngëneel yeeg melo yi moom la ci ràbb boo xam ne moom sax wax na ne bu magnifique la bil mantiqil badii bàyyi rek tëbul rek su kilee rek mu jàng tahniya daf ko defal chapeau bii nga xam ne dafa jël ci jardin yu bari ay fleur dajale ko rek moom lay njëkk a jàng door a wax nag tahniya buy wax yii moom kenn nay wax lu mooy bu eggee ci salaatul fatihi su jeexalee nag chapeau bi tahniya nag ñu door koy baaru muy wax ñu koy baaru ba mu jeex mu ñaan nga bon chapeau bi li ma tuddee chapeau bi lii woy yu yàgg la Abu Talib moo ko waxoon yenn yëpp daal moom moo ko dajale ji même am na sax mu jëlee ci burda ak yeneen mu ne nag kon nag ñu ne tahni lim nirood ci peeyu Kawlax mooy li ñuy wax burda ci peeyu Tiwaawan maanaam fukki fan yëpp dañ koy dundal ci tahniyatul rabii fale itam burda la ñuy jàng ci fukki fan yooyu burda ñun ñi ngi koy jàng ci bu ñuy tëj gàmmu ci suba yooyu yëpp ay maalumaan la parce que bu yàggee xale yi duñ ko seetlooti waaye yëpp mi ngi tourné rek autour du prophète sallallahu alayhi wa sallam majmua bii nag à part loolu benn way woo xam ne xamaluma ko tur waaye noonu yi la bu bàyyi def ci baxrul mudaari si mu siiwee saari man wasral gawaani
ak woy wu rafet lool ci ci waxi yaaram te mu di ci tag yonent bi Muhammadul Mustafa walaahu mawlaahu mos naa am fu mu ko firi xaw ma ci kër kan la woon ci yéen Souleymane kon du ma doon ak bi xubbil imaamil Hashimi ok ak inna xatmal anbiyaa yi muy woy bu rafet moom itam bàyyi def ko ci xarafi abajada yi alif mu ne inna xatm baa mu ne baxru sirin ila axiri ak ainni ala tahyaami tadakkartu wal ashwaaq ainsi de suite yëpp ci woy bàyyi la moom mais nag tahniya moom bëddi la seet nag ba xam ndax dafa ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim xam naa ki doon mool moo def loolu mu ne hada ma kaana yaqra'uhu cheikhuna wa wasilatuna ila allahi alqutbu rabbani wa xawsu samadani saaxibu alfaydi tijaani alcheikhu alxaaju ibrahimu ibnu alxaaji abdillahi Ñas al-Kawlaxi tijaani nga mu ne lii di ñëw si ni mooy li suñ sëriñ daan jàng mu ràngal bàyyi nag suñ sëriñ moo xam ne mooy suñ sëriñ mooy suñu wasiila biñ jàpp pour dem ci yàlla wax jooju kat du waxi du création nit ñi yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata ñu bëri dañuy tëb aay boobu duñ ko seet ndax yaa ayyuha alladina amanu yàlla saxal na leen imaan am na ñu ne ci la ñuy yem mu ne taqullaha am ñu góorgóorlu ba nekk muttaqiin yàlla nag ne boo paree utal wasila bu jëm ci allahu je crois que c'est très important taqullahtu ilayhi wasila bàyyi ne wasaayid yi jëm ci yàlla ñetti xut bu lay wër njëkk bi mooy roy ci yonent bi ci wax ak jëf te yàlla tax mu ne boo ko defee rek wasila la bu lay yóbbu ci yàlla yaqiinan mu ne maa ngi firee alquran qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni kon nag mooy topp yonent yuhbibkumullahu comme mépp mbir muy indi rek mahabbatullahi lil abdi rek mu ne eggale na la ci yàlla ndax yàlla moo wax ci hadiisul qudsi fa idaa ahbabtuhu kuntuhu su ma ko soppee nag faf ko nekk moo xam mu ne benn xutbu bi mooy saxoo tudd yàlla te yàlla rek nga cay wut waaw wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduna wajhahu ñii miin di tudd yàlla suba ngoon àndal ak ñoom rek nga xam ne dañ koy def rek ñoom te wajhullaahi la ñuy ut mu ne boobu itam wasiila ak niroog sikarkat yi suba ngoon benn ba mu ne mooy seet ku pare ci yar boppam nga dem fam egg mu wan la fam jaar pour yóbbu la fa mu ne moom la yàlla junj wattabi sabila man anaaba ilayya képp ku inaabatoom dellu seem ci man zaatu wér toppal yoonam da nga egsi mu ne al wasailu ilallahi dairatun ala salasati aqtaabin jël alquran firi ko alquran man nag mooy suñu wasila mu ne ci firi boobu ilallahi al qutbi rabbaani wal xawsi samadaani yi ci samadu lañ ko askan samadu ci melo yàlla yi la ci turam yi la mooy kañ jublu ci mboolee mi aajo saaxibul fayda tijaani yi bu ko waxee mooy maanaam ki nga xam ne fayda tijaaniya bi cheikh digge bég la ci yàlla réalisé na ko ci loxoom mais faydu tijaani mooy ibaara bu wér bi bàyyi toujours fayda tijaaniya lay wax moom nag mu door a doon saaxibul fayda tijaani bàyyi neen cheikh ak moom yadauha xaysu shaa fu ko neex la koy placé cheikh alhaj ibrahim bin haj abdullah tijaani moom da daan jàng mu ne inda istihlaali rabii nabawi comme ni ma leen ko waxee su weeru gàmmu tero
istihlaal mooy teru rabbi nabawi fi layaalihi baada alwadifati kama kaana yafalu misla dalika sayiduna baddi al alawi ñu ne baddi itam mooy maanaam kooku waroon wax baddi ibnu sidina noonu la ko daan defee bàyyi roy ko ci lu mat a xam la nag ku am fulla duut ki nga xam ne du ma roy kenn déedéet ki am fulla ak saada mooy ki nga xam ne bu gis lu jar roy daf koy roy ku kenn yéemut man mbiram yéemul nit dafa am ñu ko yéem foog nga am ñoo fan loolu moom diini loolu la lu ko mooy rek moom da du baax de non yooyu mi ngi ko daan commencé min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain xaysu yuxsafu lwaraqu summa habata albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu mutaharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algaraqu warat naar alxalili muktataman tajulu fiha wala sa taxtariqu yow doo xam Abu Talib moom taahir la wax wala baatin moom mi ngi tagg yonent bi waaye xaa gi min qabliha jëkkam xam nga damiru istixlaam la ndax mi ngi koy delloo ci luñ tuddagul waaw min qabli maxluqaati laam min qabli awalimi zuhur laam bu yàgg daal yow tibta nga teeyoon dèjà fekk kuy teey fi zilaali ci ker yi nga doon nëbboo ko feeñ boo fi mustawdain ak ci magasin boo xam ne dencuwaay boo xam ne xay su yuxsaful waraqu mooy ay xob waraqatu mooy wenn xob waraqu bu doon jamono ji këyit amee mooy xeetu këyit waraqatu di aw këyit lali ismul jamila alors fa nga nekkoon teey nga bu yàgg nekk ci biir kër yi ak fañ la dencoon foo xam ne ña ngay tegale xob ya vraiment xawma lu mu ci jublu su fekkee ne xujub yi la xijaabu nangam bu fekkee leer yi la leer nangam waaye bala ma koo baax incha allah dinaa ko génne incha allah mu ne ko suma habatal bilaada topp maam mi ngi junju maanaam leer ak yonent bi gannaaw gi suma habatal bilaada gannaaw gi nga dem ci réew yi xam nga habata al balada mooy ñëw na fa ihbitu misran mooy dem leen ci ab dëkkam njindi dafay jàggati te du am xaraf habata misran mooy ñëw na ci ab capital waaw mu ne ko nag yow suma habatal bilaada topp ngay dem ci dëkk yi laa basharun anta doo mbindeef wala mudgatun te boobu nekk goo sax fii mën yuy jaar su jógee ci nutfa ñëw ci mudga soo ko gisee ci lubu médecin ñu réel koy junne yoon nga gis ko mu mel ni as lumb booba sax duwoo loolu wala alaqu nekkoo alaq te nit yàlla nee na dafay bind nutfa mu mujj nekk mudga alaqa mujj gi mu nekk mudga mujj gi mu nekk lu mel ni ay yax yàlla nee na ma odd ko aw yàpp gannaaw gi nag ma sos ko muy meneen mbindeef xam nga nutfa bu saadij boobu bokkut ak waa ji di catag-catagi naan yàlla am nga ak amoo xam nga xalqan aaxar yàlla ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin maa mën a bind ñaari seet yu foog ne ñoom ci seen bànneex lañ nekk ma sos fa benn processus boo xam ne su xale ba cëppeeloo ba lañ fee toog ay at rek muy wax naan mu naan ko mu ne danañu dekkal gannaaw buñ dee xam nga doy na yàlla ne xalqan aaxar ma sos ko muy beneen bindeef xam nga ñaari ñooñu bokkuñ de summa habatal bilaada la basharun anta kon lan nga wala mudgatun wala alaqu mutaharan tarkabu da nga war safina gaal yi mutaharan mbir mu ngay kuñ laabal waqat mutaharan maanaam yaa ngi tukki ci gaal yi maanaam gaalu Nuux nga yaa ngi ci woon waaw
kon nag xam nga dafa mel ni kuy junj ba yonent ne ba yàlla ci aadama ba ci suma baay Abdoulaye sama ñaari waajur mosu ñoo daje lu muy ci sëy bu xalaal dara laaluma ci sifaaxul jaahiliyati sifaaxu mooy ñaari nit ñu dencante te takkuñ leen ci yoon sifaaxul jaahiliya moom mooy époque boo xam ne dafa jiitu woote bi lislaam bu wér jaahiliya bu ñu amoon xam-xam bay dem ci weer wi jaahiliya rek waqad aljamate mbir moom laxab na nasran nasru bu fekkee giir la wa ahlawoo ak ñoñam alxaraqu labga waratta yow mii mas ngaa rot naaral xaliili safara wañ sànnoon yonteel Ibrahima yaa nga ca woon ndax yonteel Ibrahima mooy sa maam ji alquran tuddee sa baay nga nekk ca muktataman mbir moo ngay kuñ nëbb gisuñ la waaye yaa nga woon ci Ibrahima te Ibrahima yàlla daf ko bind Namrood fexeel ko taal safara wu kenn mësta gis sànni ko ca takk ko buum ya dagg Ibrahima nekk fa weex tal na meloon ndekk mbóot ma mooy safara bàyyi nee na tabiato mooy lakk waaye tabia boobu safara la mënal dara waaye nag yàlla tënkuwu ci ba ko ne yaa naaru xam naa safara tiit na sax tërët mu ne ko kuuni bardan bàyyi ne bu yuuxu na wax wa salaaman rek sedd ba itam gaañ Ibrahima mu ne ko wa salaaman ala Ibrahima waraadu bi kaydan fa ja'alnaahumul asfaliin Ibrahima génn booba anta yaa nga muktatimun fii Ibrahima yooyu mooy wane ne rek doomu Ibrahima la doomu Nooxun la bachariatu bi baax yëpp ñi ngi ko doon yóbbaale wala mi ngi leen doon yóbbaale tajuulu fiiha yaa ngay wëndeelu ca safara wa wala sta taxtariqu te doo lakk safara bàyyi nee na lakk mooy cosaanam waaye nag su ko yàlla digalee dootu lakk mi ngi mel ni itam ndox day labal waaye bu neexee yàlla du labal géej day sànk waaye ba ca Firawna duggee yàlla bëgg mu génn nekk ibratan daf koo génne dara jotu ko yaram wa dee na waaye yaram wa dara manqué wu ci man gis naa ko tunqalu def na toxaleef la min saalibin jógee ci ndigg ila rahimin jëm ci roxum ndiggal baay jëm ci roxumu yaay maanaam yaa ngi nekk ci askan yi la mu waxoon waaye lépp min taahirin li taahiratin rek ida mada waxud aalamun de alamun defe naa la waxoon ida mada alamun bada tabax alamun bu dee alamun sax day dal di xaw a damm alamun ida mada neem wéy na alamun benn muy doj wu kowe danañ ko wax alamu benn muy drapeau bu kowe ba daa feeñ tabaxun ab déele ba tey du si géej mën nañ koo mel noonu tunqalu min saalib ila raf ida mada alamun ba daa tabaxu muy wéy di wéy taxtawa ba làq almuhayminu aji nodja baytaka famille bi nga bokk min xindif ci xindif aliya mooy xindif nag ba ca maam ya du xindif bu mujj bi taxtaha notuxu koo xam ne moo amee takkaayu kilifteef yi laabe dana am takkaay buur dana am waaw xind waaw de lu ma wax man xindif lay laa mas di jàng man xindif daa mas di jàng waaye yooyu moom xindif laa wax léegi de waaw moom laa moo ko lool taxta nutuxu mooy jàmmoy nitaaq belt wa anta te yow la maawlit ba juréef la gannaaw nag rexla bu gudd boobu yëpp ca gaal ak nuuxu nga safara si Ibrahima sa ca mboolem kilifa yi yéeg ko wàcc yëpp la maawlit ba juréef la nag ashraqati la jolli
ak leeram al ardu suuf si wa daat leeral ufuqu gox bi horizon bi bi nuurika ci sabab si sa leer gi waaw bi nga ñëwee la yépp leer fa nahnu nun nag naxtariqu danañu jaxasoo fii dalika diyaa yi ca googale leer boo fi nuuri ak leer geneen ga wa subili rachadi ak yooni njub yi nga xam ne yëpp yaa ko indi ñun ñi mel dañ ciy lakk waaye lakk yi ña ngi cay jaxasoo xam nga ci diyaawu ak nuuru ci wax yaaram dafa mel ni diyaawu ëpp doole nuuru ndax lañ gis ne jant bi moo ëpp doole weer wi ndax weer wi sax amul leer ci jant bi la ko jëlee shamsa diyaan wal qamara nuuran ci lañ ko xamee kon diyaawu moo ëpp doole nuuru moo tax bi yàlla allahu nuuru samawati wal ardi rahmaan yi tuge feeñ xaat ndax bu doon diyaawu xëy na kenn du mën a seedu dara su ko jàngee ba fii mu ne allahuma inna nasaluka bi jaahil mamduxi kooku bàyyi la wala bëddi la détail yooyu joxaguñ ñu ko allahuma inna nasaluka bi jaahil mamduxi indaka wal maadixi an tuadima xadana min dalika nuuri wa diyaai allahuma yow borom tur yi sell yi ak melo yu rafet yi inna ñun ñii nasaluka ñu ngi lay ñaan bi jaahil mamduxi ci darajay kuñ tagg ki indaka fi yow daraja yëpp am fi yow wal maadixi ak darajay ki ko tagg an tuadima yal na nga màggal rëyal xasana suñ cër min dalika nuuri ci googale leer ñuy junj wa diyaa yi ba tey wante diyanaa ñu ngi lay ñaan yal na nga jubal ñu ila sabili rachad yi ci yoonu njub te mooy lislaam ak iman ak ihsaan ba mu ne yaa mustafan min qabli nachati aadamin wal kawnu lam tuftax lahu axlaaqu mi ngi bàkk yonent bi ba tey yaa mustafan maa ngi woo oo ku yéemu yow miñ tànn yaa mustafan bul wax yaa mustafa yaa mustafan nakira buñ xam la maa ngi woo mustafa miñ xam yàlla tànn ko min qabli nachati aadamin ca njëkk sosug aadama te moom muy doom aadama mais yàlla tànn na ko njëkk sosug aadama ndax moo ko wax moo ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu munjadilun fi tiinatihi nekkoon naa déjà ab yonent boo xam ne yàlla xamal na ma ne yonent lay do te boobu aadama suñ maam ma nga ca ban ba naf xooguñ ci sax roxu waaye ku nekk xam na ne booy jegeel xam nga ne coow li nga séen ci chantier bi grille yi di gas léegi la waaye yëpp ngi ne woon nemm ca projet ba ca tiroiru architecte ba et avant loolu yëpp a ngi neloo ci biir architecte bi te la ci yéemu mooy la fa génnee ba nekk buildingu 100 étages ba léegi mi ngi ci moom jeexagul lu tax alxuraan biñ ne yàlla ko wàcce fenn di ko wàcce ndànk-ndànk kañ yàlla moom bi nga xam ne amul démb ak tey ak ëllëg yëpp la defal teg ko fenn ndem architecte ko mën xantuma yàlla gas leen tabax leen peinture leen ba muy melax fekk na noonu la meloon ci moom xantuma allah yaa mustafan min qabli nachati aadami wal kawnu te booba jumlay xaal la te mbir moom kawnu bi kawnu mooy lépp lu dul yàlla mbindeef yi lam tuftax ubbeefut la woo ñeel ko axlaaqun ay tëj mboolem xom bi kawnu bi yëpp ubbeeguñ ci benn fekk yow yàlla tànn la ba pare mu ne ayaru mu ndax dana sàkku maxluuqun kuñ bind ku moo ku mu sanaaka tagg la baadama asna aleyka gannaaw bu taggee alxalaaqu bindaakoon bi mu yàlla ala axlaaqi ga ci say jikko gannaaw bu la yàlla xoolee ba mu neex ko mu ne wa innaka la ala xuluqin azim ku lay tagg lu muy waxati waaw xam nga Baay wax na ci bayt bu rafet ci waxi yàlla rafet daf ne jazallahu rabbu naasi xayran muhammadan
bëgg rek ci yonent yàlla yàlla nu yàlla fayal Muhammad gën ji mbindeef daal di ressaisiraat ne wa yaa layta shi'ri ma arumul ahmada moo man sax lan laa koy war a ñaanal xam nga yaa ngi bëgg ba di ko ñaanal waaye nag lu manqué loo ko war a ñaanal yàlla mu jox ko ko bu ñu yàlla sant toon ñu julli ci moom xam nga doo ñemee ñaanal yonent bi waaye nag dañoo nettali ne am na benn kaw yaaram bu doon tukki ci saxraa boo xam ne yaakaaroo lu may di xool ci weer wi di rañaan weer wi toog ab niir muur ko xamatul penku la nekk xamatul xarfu mu ne xalaku na nekk fa ba mu yàgg rek weer wi ne tëll rek mu bég ba xool ko ne ko weer xaw lu ma lay wax man su ma ne yàlla na nga yëkkatiku xas nga ko def su ma ne yàlla na nga rafet xas nga ko def su ma ne yàlla na nga leer xas nga ko def xaw ma lu ma lay wax mais loolu moo ñu dal ci yonent bi fa yaa layta shi'ri ma arumu li ahmada ma arumu li ahmada ndax yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mu ne Seydina Omar dafa romb yahuud yi ñuy jàng tawraat amoon na ndesiti tawraat yu wér foofu mu dégg ci xikma yu ko neex mu sotti ko ndax mënoon naa bind moom ñëw ci farmi yonent bi nëbbuwul di ko jàng yonent mi bëggoon xam nit ñi ci li ñuy nekk xam nga bokk na ci jikkoom yi kaana yasalu naasa ani naasi il s'informait sur les gens mu ne ko lu ngi jàng lan la mu ne ko de damaa romboon yahuud yi ñuy jàng ci tawrat mu neex ma rek ma sotti ko rek ñu ne yonent mer ba mel ni tamaati nga toj ci bët ne ko atatahawwakuuna alayha wa ana bayna zahranikum ñàkk fayda xaarte maa ngi fi jógaguma fi yow xanaa xamoo ne Muusaa ibn Imraan mi ñu wàccoon ci moom tawraat su nekkoon di ci jamono maa wasi'ahu illa ittibaa yi duñ dara du dagan ci moom lu may taxaw ci ma gannaaw rek topp ma am na sax riwaaya bu ci teg lu neex mu ne def ne antum xaddi min al umam wa ana xaddukum min al anbiyaa yéen na seen xel daal yéenay suma wàll ci communauté yëpp man maay seen wàll ci yonent yëpp salaatu wasalaam xam nga nag wax dëgg yàlla téere buñ xam ne yàlla nee na soppi nañ ca boobu alxuraan yi nga wàcc pareegul looy uti ci boobu yonent bañoon na ko sax ba ne xadisam yi buñ ko bind fekk alxuraan mi ngi wàcc te terewul sax kenn di alxuraan boo ko tegoon fi teg xadis yi lu neex a xàmme la da nga koy xam ne lii alxuraan la lii xadis la dañu ragaloon rek am ñu ko jaxase ba alxuraan pare lañ door a topp xadis da nga ciy dem ba lu yéeme la man gis naa kuñ waxoon ci moom ay ngëneel ma teel koo gëm ci ulama u salaf mu ne xadis bu wér daf koy xeeñ ma xam ne mën naa am mais bés yàlla wan ma ne loolu lu mën a am la maa topp jaamiu saxiir bu Suyuuti di ko jàng nusxa bàyyi laa amee woon gannaaw gi laa ko am di jàng xam nga Suyuuti moom day indi rek nas bi rek def ramz bi wane ne wér na wala daif la bu dee daif day bind daat bu dee saxiix bind saad xaa xasan dama ko tàmb di ko jàng tegale ko ba su ma ubbee léegi benn xadis damay teg suma loxo ci suuf su ma jàngee su ma ne daif rek su ma ubbee fekk muy daif parce que wax yi niroowut ma xam ne ndem man sii la ma xam ne waa jooju loolu itam façon xeeñ la